asalaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen nuyu ku ci nekk turam santam tey noo dikk si njàngum espagnol ak wolof comme niñ ko daan defee saa su nekk tey nag dañu dikk ngir jàng los estaciones del año. Estaciones del año day référé lool li nawet cooroon ak noor ak yooyu moom la ñuy jàng tey si espagnol ngir gën leen ko mën a leeral ak weer yi ngay xam ni bu ci nekk ci ñoom ban weer lay tombeel ya. Léegi ñu ñëw foofu bu ñëwee ba si fii hola compañeros y compañeras, hoy vamos a aprender los estaciones del año en castellano y también lo vamos a aprender en wolof. Ya como lo veis ya los tengo escrito y vemos que esto que están rayado aquí por debajo ese es loli, que es el primavera, y el verano es el navet, el otoño es el chorón y tenemos invierno y es el nor en wolof. Bu ñëwee si fii dañuy am primavera mooy loolu si wolof nu am verano mooy nawet nu am otoño cooroon nu am invierno mooy noor yi mooy station yi nga xam ni moom la ñu am ci at mi. Waaye station yi nga xam moom la ñu am ci at mi bu ci nekk tamit dafay am weeram yi nga xam ni moom lay àndal tamit. Bu ñëwee si primavera dafay àndal marzo, abril, mayo, junio gis ngeen ko marzo, abril, mayo, junio. bu ñëwee si nawet dafay ànd ak junio di ko waral fii sa jeexalin bi lay nekk mën na nekk 21 wala ak 22 ci weer bi bu demee ba jot rek si la ñuy dugg verano junio, julio, agosto, septembre tamit. waaw bu ñu demee ba si date yi bu ñu demee ba date di nekk si date yi nga xam dafay nekk 21 wala 23 si jeexalam bi dañuy dugg otoño gis ngeen septembre lay am, octobre ak novembre ak décembre bu ñu ñëwee tamit ba ci 22 wala 23 li nga waral saa su nekk dafay léegi bu ñëwee si invierno dafay nekk diciembre, enero y febrero mooy weer yi ngay xam ni dafay sedd bu baax diciembre, enero y febrero hasta el marzo. ñeenti weer yi moom la fekkee si dëkk yi sedd yu niroog Allemagne, Norvège, Danemark wala yeneen am na yu koy wala Suisse wala Luxembourg wala mu fekkale Pologne wala yeneen dëkk yi nga xam ne ñooy scandinavien yi gën a nekk comme Norvège yooyu dooree dafay sedd mën na jël ba avril sax dafay sedd. waaw li fa day sedd diciembre, enero, febrero, marzo, avril day sedd bu baax a baax bu baax day sedd. léegi bu ñëwee ba si mayo yenn saa yi tamit bu ñëwee ba si ñaar fukk ak juróom-ñett si avril day wàcc ngir nu xam ka nu xam ni ñu koy jëfandikoo. léegi nag nanu dikk ci seddaay ak tàngaay ñu dikk si seddaay bi ak tàngaay bi buy taw ak yooyu yëpp moom nañ koy waxe ci el castellano y como lo decimos también ak wolof. léegi li nga xam ni moom la ñu jot a jàng nu bàyyi fi xel bu baax moom la ñuy wax estaciones del año. léegi nag si station del año boobu yooyu dafay ñëw otoño saa su ñëwee moom la naan otoño mooy lool saa su ñëwee garab yi dañuy commencé daanu et cetera day commencé xob yi dañuy commencé wow di mel na luy màkkaani di wadda xob yi dañuy tàmbalee wadda bu ñu ñëwee moom la ñuy wax el otoño gis nga mooy cooroon ngeen baal ma cooroon si la garab yi di commencé di wadda xobu garab yi si la ñuy wadda et cetera. léegi nag bu ñu paree si fii dañuy dugg si invierno comme ni ma ko waxee woon rek jamono seddaay lu baax ñaari weer yi moom ñaari season of the years comme ñaari station del año yi bu la fekkee ci Europe yaa ngi ci da ngay dugg si seddaay bu baax a baax. waaw léegi bu ñu ñëwee ba ci foofu dañuy ñëw si primavera ak verano. primavera day fekk garab yi di sax xobu garab yi di sax
mi ngi préparé nawet bi ngir mu ñëw ak loolu mooy primavera. waaw bu dee garab yi dafay fuul ñu commencé ji et cetera muy commencé taw yenn saa yi tamit mu taw léegi bu ñëwee ba si verano day fekk li nga jiwoon verano li nga jiwoon yëpp muy nawet li nga jiwoon yëpp daanaka dafay da nga koy mën jëfandikoo noonu la nekk. léegi ñu dikk ci yeneen phrases grammatiques yi nga xam ni ci los estaciones del año da si nekk lu bari léegi bu ñëwee ba si estación del año dina llover dina llover maanaam mooy taw dafay taw llover day taw. dina nevar nevar mooy taw glace glace nag ñu koy wax ci wolof nag mooy wax ci parce que bii li ko waral bii nii xanaa làkku jàmm la bu ñëwee si fii nag dafay llover dina nekk day nevar day nublado dafay xiin dafay xiin. bu ñëwee ba si fii tamit dafay calor tàng dafay tàng bu ñëwee ba si yii dafay tàng dafay sedd dafay day am viento day ngelaw ngelaw lii yëpp ci season of the years la si los estaciones del año si la bokk. wala lii mënul ñàkk yenn saa yi tamit day am trueno relampago yooyu jàngoon nañ ko si vidéo yi. bu ngeen di jàng yi ngeen bàyyi wàllu xel si vidéo yi nga xam ni moom la mujjee def bi may wax vidéo relampago trueno et cetera ngeen mën ci bàyyi xel bu baax. léegi bu ñu ñëwee si fii mën nañu wax hoy hace calor. tey dafa tànga. dangay gis tey dafa tànga. léegi nag si fii nii hoy hace frío mooy sedda yaa koy soppi si fii nga wax hoy hace frío fii ngay jóor frío bi nga def fii sedda nga xam ne nga koy mën a jëfandikoo bu baax a baax. hoy hace calor tey dafa tàng. hoy hace frío tey dafa sedda bu ñu defee hay mucho viento ngelaw na loolu wala dafa ngelaw bu baax. dafa ngelaw loolu wala bu baax. dafa ngelaw loolu podemos decir dafa ngelaw loolu o dafa ngelaw bu baax. Los dos lo podemos decir. Ok, perfecto, podemos decir los dos. Bueno, en Deveni está lloviendo. Está lloviendo. Mi ngi taw. Está lloviendo. mi ngi taw day wax ni ci jamono bi léegi nii está lloviendo mi ngi taw.
wax tamit ayer hizo mucho calor démb dafa tàng loolu wala démb dafa tàngoon loolu. démb dafa tàngoon loolu démb dafa tàngoon loolu ayer hizo mucho calor. hizo bi verbe hacer la mu bàyyi ci xel. verbe hacer mooy verbe def ci espagnol li ko waral dañuy jëfandikoo hacer lu bari ci espagnol. yeneen si digga nag ayer hizo mucho calor démb dafa tàngoon loolu. ayer hizo mucho calor démb dafa tàngoon ya. ayer hizo mucho frío. gis nga fii calor bi bu la neexee nga def frío fii nii si tàng bi nii loolu danga koy bàyyi dafa seddoon loolu nga def sedda. démb dafa seddoon nga sedda non dafa seddoon. El sustantivo en wolof siempre si refieres con tangón, sedón, los pasados siempre vas a añadir el N al final del sustantivo, siempre. No digo que siempre, pero la mayoría de esto, ¿sí? Démb dafa tàngoon. Normalmente es tanga, es el calor. Tanga. Pero dafa tàngoon, eso quiere referir el pasado, que hizo mucho calor ayer. Seddoon también. Seddoon, perdona, estoy haciendo ruido ahí. Seddoon, ¿ves? Normalmente es así. Sedda es el frío, tanga. Pero lo que hacemos, cambiamos seddoon, don. Cambiamos seddoon, cambiamos el A, ponemos el O. ¿Ves? Cambiamos tanga, ponemos el O. ¿Ves? Por A lo intercambiamos así. Van cambiando el A por el ON, si estamos refiriendo al pasado. No la mayoría, pero bueno, pues la mayoría es así, para que sí sepamos cómo utilizarlo, ¿sabes? Es lo más importante, que sabemos las estructuras y utilizamos la estructura tal como lo explicamos, para que sí, bueno, lo aprendemos de una manera mucho más fácil, ¿sabes? Eso es lo más importante, lo resto vendrá solo, ¿no? ¿Ya? Comme ni ma koy waxee rek si structure yi ma leen di jox ni si structure bi mooy ngir ngeen xam ni ni ñu koy jëfandikoo mu gën a yomb. li ko waral mën nga jël grammatique bi nga jàng téeméeri grammatique bu pare doo mën a teg grammatique bu normal. waaye du fekkee na ma leen jox boobu ba léegi classe yi ni ma leen ko joxe di leen ko seggal adverbios, sustantivos, artículos, definitivos yi yooyu yëpp ni ma leen ko wax boobu pare nag foofu daa mën def benn phrase bu correct. xam nga phrase bu correct mooy di nga mën bind phrase bu correct boo bindee rek dinañ xam ni yow mas nga toog si ba te ñi ngay xam tamit mënuñu bind fii la ñu tàmbalee bind ngeen góorgóorlu lu baax ci classe yi ndaxte dama koy wax rek samay xarit bi fu mu toog man leen succès bu mag la nga jóge Afrique mënoo bind mënoo leer nga ñëw ba si Europe nga mën bind mën leer. loolu tukki gënu ko li ko waral tukki am xaalis baax na ci waaye xam-xam mooy li ci ëpp njariñ. boo amee xam-xam mooy li ci ëpp njariñ. ok classe yi tey dañ koy yemal fii hasta la vista o hasta el próximo. Hasta el próximo. El próximo. Ba beneen yoon. Ba beneen yoon. Tengo que cambiar esto. Y lo cambiaré, gracias. Así que terminamos aquí los clases. Hasta el próximo,